jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow kii du séeri yow patron nga di nelaw ba heure bi. bismillahi jàmm lu xewati ba nga fajaru ma nii noo am na lu xew korte moo jub si wala du la ndeyle wala tabaski jub si am na moom lu xew. yow moom ñàkk nga kersa di nit ñoom lay seet see nga naan korte wala tabaski te aw ma droit seet si sama série bi. série événement man moom ma déggee wax ju neex ay série yu ngeen xamul wala seet si événement daal la jub si rek dama ne la moo fontoo lan nga bëgg ti sax laay wax. man de série lu ma bëgg sax barewul benn jasineer laa bëgg rek ak cheveux ak sakos ak dàll te paa bi nee na moom itam nga jëndal ko xar tabaski ndax yow yaa foo ci sa kàddu. waay yow de dama lay fàttali sa wax ja rek jàkk la wala église guro la wala tàndarma yaa ma ko doon wax de su ma la waxee seet si ma nga ne ma jàkk la wala église guro la wala tàndarma sa baay moom musuma gis ko gën a bëgg lu yomb te yow génnoog man sax boo xoolee si mathématique si science yu génnoog man sa baay ngay génnal ndax saa yi ma la waxee seet si ma nga ma sama papa lay fóotal tey damaa sonnoon su ma waxee ñëwal ñi ànd place ngeen ma sama papa maa yónni yow saa yi ma la waxee dara rek ngeen ma sama papa léegi moom mu ne man ma jënd ko xar moom koy moo la war a jënd xar. des na sax maire bi moom nee na nga xottil xale yi ndaxte man moom wéy naa ba pare ndax man moom sa soxna laa maire bi nee na comme moom moo may garder yow itam foo nga def dara kër ga. sa yaay moom du ma sax jël sama temps nii naan dama koy tontu moom dama koy bàyyi rek parce que yow demoo goo moom dafa jàpp ni yow dem nga mais demoo goo parce que yow nee na moom 2 millions la lay laaj si yow 2 millions si koo xam ne bu xëyee 2500 lay am journée nga laaj mu laaj ko 2 millions. te yéen seen waa kër neen ma yàpp yéen mu leen gisee rek événement daa jub si surtout yow moom mu la gisee rek ngay ciikar événement jub si na. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.